nga xam ne kon jëmmi lislaam ji yëpp moom la sëñ bi njaboote moom la doon leeral laat itam di ko jàngale ndax lislaam dafa bari ay déggin léegi nag mbir mu ne am na nu ko sëñ bi déggee am na lu mu ci jàngale am na lu mu bëgg ñu jaar ci loole nag suñ jotaay yi moom lañ doon jéem di ko ci leeral suñ kem kàttan bu dee lu aju ci lu mel ne tawxiid ak fiq yooyu moom dafa am fu mu nu jëmale bu dee tawxiid danoo jëmale ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa te mooy pas-pas bi ñuy askan abul xasan al ashari boobu it leeral nañ ci yu bëree bëri lu ci ne buñ ca tollee bu amee loo xam ne dañ ko wuuteeg ñoom danañ ko jéem a leeral nun tegtal yiñ ci am yi nga xam ne moom la ñuy layale liñ ci def noonu bu dee fiq noonu fiq itam xam nga dañoo jëmale ci Malik mazhabu imam Malik waaye lu ci ne itam buñ ci àggee danañ seet yi nga xam ne nun murid dañ koy def te wuute kook jëreen jullit ñi dañ leeral yooyu fan la tege dëgg-dëgg bu dee tasawuf moom sëñ bi da cee am yoonu boppam boo xam ni moom kenn jiituwu ko ci boobu it jéem nañ ci leeral yaakaar naa danañ ci duggaat sax ci buntu bii di ñëw insha allahu taala waaye manhaj boobu lañ doon jéem a dajalewaat ngir teg ko seen loxo insha allahu taala bu ko defee nag suñ demee ba jotaay bi mënatuma ko wala defatuma ko wala ma jóge fi yéen ba ngeen xam ne loolu mooy manhaj bi bu ko defee la jiitu mooy ngeen xam ko maa li ëpp solo mooy xam manhaj bi xam lin ne nii ñaareel bi nag mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci tasaare ko yooyu moom gis naa ni képp koo xam ne bëgg nga liggéeyal sëñ Tuubaa dëgg-dëgg loolu nga war a yittewoo maanaam jëmmi diine ji nga xam ne moom la doon yeesal déggin wi nga xam ne moom la ci doon jàngale nga fexe ba xam ko sa kem kattan nga di ko jëf loo mën ci toxal ko jox ko ñeneen itam nga def ko sa kem kattan te xam ne yow doo gindee fi ne loolu ñu bari ñuy waxtaan itam da leen di moo leen di kii moo leen jàpp ne boo waxee ab diir gis ne li nga wax ni kenn diglu ko mën ngaa tayal fekk yow doo jubbanti maanaam gindee ak jubal loolu yàllaa koy def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ne ko woon in alayka illa al balaag maanaam yow del jottalee rek waaye jubbanti nag ak jubal loolu tawfeex la joo xam ne yàlla moo koy def te li ngay wax ni xëy na mën naa mel ne nit ñi dégguñu ko waaye nit mën na cee jaare fi ne tey kenn ku ne ci nun ñi rek lu bare bare ci li la sóob ak li tax ngay def lu baax xëy na waxtaan lu déglu woon moo xam waxtaan sëñ Saam wala sëñ Abdourahman wala fenn boo xam ne moom nga ko dégloo ginnaaw bi nga doxe ci nag moo tax tuxal gi nga koy tuxal def ko ngir yàlla te bañ cee séentu dara bañ wax it ngir lu neex murid yi wala ngir lu neex loolu am na discours boo xam nit baaxul mooy di wax rek lu neex murid yi nii loolu it baaxul di fexe ba li ngay wax muy doon loo xam ne day gërëm loo sëñ bi gis naa loolu mooy li am solo dafa am kuñ ma nett li kenn ci kilifa yi murid yi koo xam ne dafa mas a nekk ci jotaay nee na waxtaan ba àggal waxtaan woo neex xam naa murid yi daanu nee na bi mu demee këram rek mu yàlla dogal nee na fi mu toog di jàngal xuraan ne mu jëkk gi sëñ bi ci moom feeñu ko ci loolu ay nelaw sëñ bi ne ko ne bi mu ko feeñoo mu ne ko bu ngeen dee wax ak nit ñi leen wax lu leen di jariñ te bàyyi yi ngeen di wax kon moo tax mën xëj boobu gis naa lu am solo la masalan jëm te teqale ñaar itam mooy jëmmi li sëñ bi doon jàngale bokkut ak jëmmi sëñ bi